asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu seen mbokk Abdou Khadir Kébé lëkkaloo boo xam ne ITV dañ koo def ak werekaan ñi nga xam ne moo jiite wàllu wolof wàlleeku mu ñëw tey nag ngir joxe ab bind bu aju ci nos wax nag moom la ñuy wax grammaire ci français. tey ñu ngi leen di indil baat nag mi ngi amee ñaare ci reen rek reen bu ñu ko waxee moom la ñuy wax radical wala ci reen ak taqaan nag buñ ko waxee ndollan lay doon luy dolliku ci reen ngir jublu ko jox maanaa baa mu cay liggéey ab liggéey. taqaan day doon njëkkaan mbaa toppaan bu ñu waxee njëkkaan moom la ñuy wax ci français préfixe, bu dee toppaan moom la ñuy tuddee ci français suffixe. njëkkaan dina di faral tural baat ci wolof maanaam jële ko ci jëf muy verbe def ko tur muy noo. toppaan moom dina di soppi maanaa mi maa muy luy jox reen maanaa yu wuute topp li ñu wuutee ñoom toppaan yi. ci misaal boo nee yat indi nga reen wala boo nee saaf indi nga reen boo xam ne jëf la nekk di turu jëf wala gongi ko waay. boo nee saaf indi nga reen boo xam ne jëf la saaf na gerte gi. boo nee caaf teg nga ci li ñuy wax njëkkaan gis nga ko salawoon ba muy saaf waaye boo nee caaf léegi taqaan ñëw na ci reen bi ba noppi soppi loy wu njëkk ba mooy arafu njëkk ba di sa mu soppi ko muy ca léegi tur la maanaam doonatul jëf tur la munoo ne maa ngi caaf maa ngi saaf ngay wax caaf doog a ñëw di tur. boo nee saafukaay ukaay boobu ci dolliku moom la ñuy wax suffixe moom la ñuy wax maanaam toppaan boobu nag gis nga ko daf ko jox maanaa ndax ukaay li muy tekki mooy lu ñuy jëfandikoo saafukaay mooy kon jëfandikukaay bu ñuy saafe. boo ñëwoon tey ci mbég reen la boo ko booleeg mbég daf lay jox njëkkaan boo xam ne dafa jël reen bi jële ko ci bég gi firi jëfi bég naa bég nga yóbbu ko ci mbég mënoo tee waxati mbég naa léegi da ko tural. boo nee mbégte gis nga ko bég rek boo ko waxee yaa ngi ci jëf. boo nee mbégte te googu maanaam toppaan la boo xam ne li muy jëriñ moom itam maanaam gongi ko waayal wala soppi jëf yóbbu ko ci tur rek lay jëriñ. waaye boo ne woon ab bégalkat alkat gis nga ko alkat ñaari taqaan lañ. waaw ñaari taqaan yoo xam ne ñoom ñëpp ñu leen boole ay toppaan lañ. taqaan bu njëkk bi mooy al bu ci toppaat mooy kat. loolu daal lañ bëggoon a tënk ngir ngeen xam ni làkku wolof tëddoo ci wàlluk nos wax. su beneen yoonee ñu gën koo xóotal.